am njariñ la wayu tedd la bu baax la samaytuhoo tudd naa ko tazawuda sigaari yóbbalug ndaw ñi ilaa jinaanillaahi ci àjjana yàlla ji dil anhaari jay boroomi dex nee na téere bii nga xam ne nii moom la tàmbale maa ngi ko tuddee yóbbal bi nga xam ne moom la ndaw ñi di yóbbalu aljanna yàlla yi nga xam ne aleykum salaam aljanna yàlla yi nga xam ne ni aleykum salaam ñang nee na mooy li nga xam ne daal moom la ndaw ñi di yóbbaloo ci ay topp yàlla ak def lu baax ba keroog ñuy jëm aljanna ndax aljanna lañ bëgg a dem aljanna dafa am yóbbu ba fa yóbbu nit te mooy ragal yàlla nee na àjjana jooju nga xam ne ay def moo nekk ci suufam di daw ay dex yu bare bari dex yoo xam ne nii dex yu wuute lañ na ci dox yoo xam ne day def sàngara am ci yoo xam ne day def lem am ci yoo xam ne day def soow comme ni ko alxuraan nett la ci suratul Qitaal wa asalu maa ngi ñaan allah yàlla rabbi sama borom alqabula nangu ga wala am na ak kóolute kóolu mooy mucc wa safa akuk sell wa tabjila aku màggal nee na maa ngi ñaan yàlla mu nangul ñu te may ñu ak kaaraange may ñu ak sell may ñu ak màgg loolu lépp nañ yàlla mën na ko te tële ko kon ñu ngi ko koy ñaan wa kawna hada nadmi ak nekkuk wi la way qaidan di aji wamate ila sabilihi jëm ci aw yoonam al aqwami wa gën a jub kulla man képp koo xam ni talaa jàng na loolu bokk na ci li mu doon ñaan mooy yàlla na yàlla def way wi mu wommat képp ku ko jàng teg la ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi gën a baax yoon wi gën a jub te mooy as-siraatul mustaqim ku ko jàng yàlla na yàlla wommat teg la ci yoon wi gën a baax te gën a jub wa kawnahu akum nekkam saadata sibyaani di tax ak ndaw ñi wa shibi ak borom bi jaaw yi wa shubbaani ak waxambaane yi wa niswaani ak jigéen ñi nee na maa ngi ñaan yàlla def way yi doon taxeek ndaw ñi maanaam ndaw ñi seen taxe nekk ci téere bi mag ñi am bi jaaw ak waxambaane yi ak jigéen ñi kon daal téere bi na nekk taxeek ñëpp na nekk njariñul ñëpp rek loolu lañ ñaan yàlla na mën na ko te yàlla na ko yàlla def nee na hada lii nag awaanul insiraafi mooy jamonoy sappiku lil maraam jëm ci sàkku téef la wa wajhu rabbi jëmi sama borom garadi mooy sama xemintéef mooy sama bëgg-bëgg bi lan siraam ci lu dul dagg léegi nag maa ngi wëlbatiku ci la taxoon may bind téere bi yàlla nag jëmmam ji rek mooy sama bëgg-bëgg jëm yàlla rek mooy sama bëgg-bëgg mooy li ma ñor leneen yi teelu ma loolu da koo tàmbalee téere bi nag doora nag ñëw ci li aju ci téere bi ndax téere bi ñu ngi ko jëmee ci tawxiid ak fiqh ak tasawuf li muy wax nii ab tàmbali la rek sab laytaay muqaddamatun lii la ñu jiital la bii lii ab laytaay la boo xam ne nii da ci ñaax ndaw ñi doora nag jublu nag ci dëgg-dëgg téere bi nee na yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxilu bu leen soxlawoo anil huda walis ak jub wastaxilu na ngeen soxlawoo bil ulumi ci xam-xam yi nee na yéen ndaw ñëpp laay waxal bu leen am soxla ci lenn lu dul ak njub nee na lu baax rek moo jëre yittewoo lu dul lu baax rek amul solo jërta sonn kon na ngeen def seen yitte yëpp ci ak njub ji ma jaar ci ak mbaax te it ngeen yittewoo xam-xam ndax ak njub kenn mu ko def te jàngu nit ki balaa muy jub day fekk mu jàng ba xàmmee li mu war a def ak li mu war a def waaye bu fekkee ne jàngut du xàmmee lu baax ak lu bon moo tax bi mu ne da ngeen yittewoo ak njub it da caa teg loo xam ne nii yoon wa ñu jaar ba mën a jub te yoon woo mooy sàkku xam-xam fastaxilu na ngeen di soxlawoo bil xifdi ci wattu mokkal alquran wa tilaawa ak jàng alquran wajtani boo na ngeen teet na ngeen sori majaalisa shaqaawa jataayub texee di mais na ngeen di yittewoo alquran di ko mokkal ak di ko jàng foo toll ndax jàng gi ab yool bu bari la xaraf woo jàng rek yàlla bindal la ci tuyaaba ju bare bare kon di la yittewoo di jàng alquran di ko mokkal ak fu ngeen toll di ko nafar di ko jàng bu baax te moytu nag bépp barab boo xam ne ni barabu texee di la mooy bépp barab boo xam ne nii nit ki du fa yokkoo ci addinaam du fa yokkoo ci diineem jotaay boobu amul solo jotaay boo xam da nga fay toog bu jóge fa te doo fa yokkoo ci sa diin doo fa yokkoo ci sa addina jotaay boobu amul njariñ boobu ndaw da ko war a sori nag tamit da ko war a sori ndax amul njariñ yàq ak dund la ci dundul ak njariñ walazima na ngeen taqoog na ngeen ànd ak man koo xam ne nii laa yazaalu du dañ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñeel boroomam qaidan bi aji wammate ilaa hudaahu jëm ci ak njubam nee na nag na ngeen di ànd ak koo xam ne nii du jóg ci jaamu yàlla koo xam ne fu mu toll mi ngi ci santaane yàlla di moytu ay tereem na ngeen ànd ak kooku koo xam ne ni ku ànd ak moom wommal la ci ak njub gam nekk mbaax gam nekk dana la wommal jëmale ci kooku na nga ànd ak moom bu tàggoo moom bu dégg ba ci fa kullu man képp koo xam ne nii ndax àndandoo dafa nekk luy jeexatal ci nit ki ngay àndal nu mel rek noonu ngay mel kon seetal ku baax ku nekk ci yoon nga ànd ak moom ndax nga mën a mel ni moom fa kullu man képp koo xam ne nii baadara gaawe na waxta sigari ci waxtu ndaw ilal hudaa jëm ci ak njub istaraaxa noppalu na waqtal kibari ci waxtu mago leen képp koo xam ne nii bi nga nekkee ndaw
dangaa gaawantu nekk ci ak njub di jëm a góorgóorlu nekk jëm a baax nee na soo màggee da nga noppal ndax dina fekk say cër danañ tàmm lu baax bi nga nekkee ndaw di jëm a julli di jëm a woor di jëm a def lu baax boo demee ba nekk mag day fekk loolu yomb say cër tàmm ko doo ci sonn waaye bu fekkee daaw jëm a baax nekk ci ay caaxaan dama nekk mag bëgg a tàmbali julli wala nga bëgg a jëm a baax day jafe ci yow wa man tadaaraka ku dab dabaatal na alladi li nga xam ne nii xad faata faat na minal lagaa ca ay neen wa amara sa mu dundal al awqaata waxtu yi bi tawbati ci tuub an na sooxi gu sell wal iqbaali ak jublu ilal ilaahi jëm ci yàlla faase taxe na bil kamaali ci ak mat nee na ndaw moom mënta ñàkk ñëpp ci jaar te ñëpp marché wuñ seen ndaw nekk ndaw gu jub léegi boo demee ba nekk mag nag yàlla baaxee la nga jub da nga jëm a dab dabaatal arriéraat sa ndaw li nga ci defoon ci lu dul noona nga jëm ko arriéraat te loolu mooy caaxaan yi nga nekkoon ak lu dul noonu yi nga nekkoon nga jëm ko tuub gu sell ak jubbaat ci yàlla nee na loolu boo ko defee yàlla mën na laa dimbale ba nga amuk taxe waaye bul wax ne léegi jub naa rek bàyyi noonu waaye la nga weesoon ci ak ndaw te nekkul noonu nga di ko tuub ak di ko jéem a jéggalu baax a baax xaakum jàpp leen nasihati sama laabiire lakum ñeel leen fa tarbaxoo da ngeen bénéfice dunya àddina wa uxra ak alaxira maa qawmin ànd aku nit aflaxoo ñoo xam ne taxe nañ am laabiire gi ma leen di laabiire nag laabiire gu ma am yéene la kon na ngeen ko téye bu baax te jëfandikoo li ci nekk bu ngeen ko defee da ngeen bénéfice tono bu mooy bénéfice da ngeen bénéfice àddina ak alaxira te da ngeen di bokk ca nit ñi taxe incha allah